الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen delloo ndokkeel bu baax di leen sant ci jataay bi di ñaan yàlla mu nongul na ko daraja Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntu bi nga xam ne mooy wax ci diggante sëñ bi ak alquranul karim waxoon nañ ko ba jeexal buntu bi sax dañoo bëgg a jaare leeral tuuti ci mbirum alquran buñ ko waxee mboolem ñi koy xam ne ñëpp dañoo wax ne huwa lafzu al arabiyu al mujizu al muha bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallama al mutaabadu bi tilawatihi wal wasilu ilayna an tariqi tawaturi loolu mooy niñ koy xamle boo ne lan mooy alquran li ñu wax ne mooy wax ji nga xam ne ay arab la te lottal ñëpp mooy kenn mënta indi lu ni mel ñu wax yu woon ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jaare ci moom sallallahu alayhi wa sallam te boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla jaamu gi maanaam jàng gi ak jaamu yàlla te ni mu agsee ci noonu ci tawaatur la jaare yooyu nag bu ci ne wax ju bare bare ngi ci baat yooyu ma wax bu ci ne wax ju bare bari mi ngi ci waaw boo seetloo kon xamle boobu ñeenti mbir nga ci yoo xam ne moom mat na ràññetle mooy ba ci njëkk mooy al mu'jiz mooy dafa lottal ñëpp mboolem arab yi ñi mu wàccoon ci ñoom ci jamono yom wàccee ba tey jii kenn mën a gut a wax lu mel ni moom loolu mooy lottal gi mu leen lottal am na ñu ko jéem sax waaye taxul ñu indi lu mel ni alquran loolu dama ko bëgg a mujjee dañ ci ñëwaat incha allah bu gën a yaatu bi ci topp mooy al muha bihi mooy dañ ko wax yu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag boo ko gëmee daal di ngay gëm diine wax yu ñu bare bari seen jafe-jafe fi mu ne mooy ñàkk gëm wax yu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran du waxi boppam wax la yoo xam ne dañ ko wax yu mooy yàlla moo ko wax yónni ko ab malayka kenn ci malayka yi mu ñëw jotli ko mu jotli nu ko kon dara lu maanaam nekkalu ko ci moom ci boobu du ay waxam te maanaam amu ci dara daal lu may jotli nu ko rek sallallahu alayhi wa sallam loolu itam ngir nga gëm ko am na borom xam-xam yi yàgg nañ ko leeral ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari nettali te muy wax bi Jibril njëkkee ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis boobee day xadis boo xam ni daa leeral lu bare bari ndax fi ne orientaliste yi ñi nga xam ne duñ ay jullit bari na ci ñoo xam ni dañuy wax ne Sayyidina Muhammad maanaam wax ji ay waxi boppam la dafa jaare ci li ñuy wax al kasfu tadriji mooy xalaat boo xam daal naa nekk ci sa biir di leer ndànk-ndànk di leer ndànk-ndànk ba leer naan ñi ci yow nga ne naa ko wax nit ñi bëgg mu dëgër na nga ne yàllaa ko wax wal iyaasu billahi taala lool te loolu am na ba waxuma la jamono ba fi ne nii rek am nañu ko gëm am ñoo xam ne moom am na ci yoo xam ne sax dañ ciy wax moom wax yi bañ Seydina Muhammad ak bañ lislaam rek la ma jàpp ne moom maanaam génn ko daal ak di wax naan ku mel ne Buhayra ak waa ci des ñoo ko jàngal Buhayra mooy labbe boobu waaye ki ci des ki dëkkoon nag ki nga xam ne moom lañu ko yóbboon fàtte tur wi Waraqatu ibnu Nawfal am na ñu wax loolu
waaye yooyu yëpp li koy weddi mooy xadis maanaam ni alxuraan wàcce ci moom yoon wu njëkk wi Seydina Muhammad ni mu ko nettalee te xadis boobu amul sikk ndax xadis la bu wér boo xam ni Buxaari ak Muslim nañ ci dëppoo mu xaw a am tawaatur maanawi tawaatur mooy masoon naa ko misaal fii te danaa ci ñëwaat sax ci kanam waaye mooy gàttal gi rek mooy xadis ci lislaam dañu am xam-xam boo xam ni yeneen nit ñi amuñu ko te mooy li ñuy wax ilmu al mustalahul xadis ak ilmu rijal ak tarajim rijal ak ilmu jarx wa taadil mooy wax juñ la nettali dañuy xool ka ko wax kum doon kooku daa am sart yuñ ci sart ndax maanu na ndax mën naa takk bam ay sart yoo xam ni ñu xool nag buñ xoolee ba loolu am ci ñu xool liñ wax jëmmi matnu bi moom it am sart yuñ ci sart loolu nag bu dee kenn ko nettali ku mel noonu ku baax ku wér koo xam ne ñëpp wóolu nañ nga xam ne mës ta wax lu amut nit ku ragal yàlla ko xam ne kenn la boo du tax ñu jàppe ko xadis mutawatir xadis ahad lañ ko jàppe xadisul wahid waaye nag bu fekkee ne kooku dañ ci am lu mat masalan téeméeri nit yu mel noonu ñoo ko nettali jëlee ko ci téeméeri nit ñu mel noonu ñooñu jëlewaat ko yeneen téeméeri nit yu mel noonu ñu jëlee ci yonte bi loolu lañu jàppe tawaatur dinaa ko misaal ci lu mel ne nun ñi fi nga xam ne fi la nekk ni ku mel ne Cheikh Abdourahmane bi nga xam ne moo la jàngal moom yow lu mu nu nettali ne maa ko dégg wala maa ko gis dañ koy gëm moom ndax xam nañ ko xam nañu ak ragal yàlla xam ak maandoom xam ak sàmmoom xam ak wéram xam ak wóoram xam ak sàmmoom ci lépp loo xam ne wóoru ko sax du ci jot a wax kooku lu mu nu nettali dañ koy gëm bu ko jëlee nag ci ku mel ni moom mu jëlee ci ku mel ni moom mu jëlee ci Sëñ Tuubaa loolu moom dañu jàpp ne loolu lu wér la waaye nag ba tey génnagul xadisul waahid mooy xadisu ahad su fekkee nag ku mel ne Sëñ Abdu moom am nga ci téeméer masalan ñam jëlee ku mel ne Sëñ Abdu Xuloos masalan fekkoon ci moom la jëlee nga am ci moom it ñu mat téeméer ñu mel ni moom borom daal moo tax ñu jëlee ko ci moom nga am ci moom it téeméer yu mel ni moom ñu jëlee Sëñ Tuubaa loolu moom da ngay am dogu ci ne lii moom wér na ne sëñ bee ko wax loolu nag mooy tawaatur nag alxuraan yëpp noonu lañ ko nettalee tawaatur lañ ko nettalee mooy ay junni yu wér yoo xam ne xel nanguwut ñu mànkoo ci wax lu amut ñoo nettali aaya par aaya lañ ko nettalee ba mu agsi ci noonu xadis bi nga xam ne itam moo dëggal ne yonente bi Jibril la ñëw ci moom xadis boobu itam noonu lañ ko nettalee xadis mutawaatir la dafa am tawaatur maanawi itam mooy qissatu bad'il wahyi te booba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa nekk ca xuntima jékki-jékki am jëmm ju taxaw ci kanamam ne ko jàngal mu ne ko man day mënumaa jàng du sama mbir nee na mu baamu ko ay yoon jàngal mu ne ko man jàng du sama mbir te ñetteel ba nee na mu naj ko ba mu xaw a sonn wax ko nag ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa linsaana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam allama linsaana ma lam ya'lam ay yooyu moo njëkk wàcc alquran yonente bi ci xadis bi dañuy wax ne bi nga xamee ne wax na ko lool rek moom gisatul malayka mi waaye daal di wàcc moom yonente bi daw wuti këram bi mu dawee dem ci kër ga dafa ànd ak mel ni ku tiit dafa ànd ak tiit lool di lox bi mu ñëwee soxna Khadija yóbbu ko ci Waraqatu bnu Nawfal ku góor la woon gu màggat gu bari woon xam-xam laaloon na ci nasaraan itam mel ne chrétien la woon Waraqatu Nawfal bi mu ñëwee bi mu ko laajee li nga gis mu leeral ko dana ko lool de mooy naamuus bi nga xam ne moo daa ñëw ci Seydina Muusa mooy waxyu gi nga xam ne ki daa indi waxyu gi mooy Jibril moom nga gis ne ko yow li nga gis du lu bon lu baax la ba tey ginnaaw loolu it am na diir boo xam ni yonte bi gis na Jibril gisaat ko beneen yoon waaye am na diir boo xam ne waxyu gi daa taxaw nga xam ne mënatu ko gis ba waa Makka sax di ko ci
di ko ci reetaan di ko wax ne moom lam daa gis gisatu ko yàlla am ji da ko bañ ba suñu borom gis nga ci alquran mi wax ne wadduha wa layli idha saja maa waddaaka rabbuka wa ma qala wan ne yàlla bañu la ginnaaw bi la doog a gisaat malayka ma mu fees dell gox yépp dégg nga nee na ma tiit daw ca kër ga ne nañ ma muur zammilooni ci la suñu borom wàcce yaa ayyuhal muddathir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir waaw kon xadis bi ni mu dikkee dafa bari luñ ci mën a déggee liñ ci déggee mooy loolu du mbirum boppam xam nga koo xam day xalaat ci boppam ba mu yàgg mbir mi leer ci boppam mu doog koo wax kooku du ànd ak tiit loolu tiitaa nga jëru ko ci bu doon loolu képp ku xalaat rek fi ne da ngay tiit waxtu ne maanaam bu doon looy xalaat ci sa xel di ko togg ba mu ñor nga doog ko génne loolu tiit gi du ci am te tiit gi moom yonente bi ak ñi ko jege ñëpp gis nañ ko ci moom ci njëlbeen gi loolu benn ñaareel ba mooy bu fekkoon ne mbiram la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tey du doon luy dog maanaam mu Jibril di ñëw ci moom alxuraan ji wàcc ba mu yàgg mu jëkkee ab diir bu yàgg boo xam ne wàccut alxuraan wàccut ci moom loolu ba tey bu doon mbirum boppam la loolu da ci am ndax kenn du togg say xalaat rek jëkkee xalaat yi dikkatut loolu moom kuy togg xalaat loolu yenn wut maanaa sax nag kon loolu it dañuy wax ne day wane ne suñu borom moo doxale noonu ngir xam ne am na nit ñoo xam danañ ko weddi mu indi nag shawahid yooyu ngir ñu mën a xam ne lii du mbirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbirum suñu borom la tabaraka wa taala ak yeneen ci misaal Seydina Muhammad njëkk ñu ko yónni ñëpp dañ ko xamoon ci ak wóor al amin lañ ko tuddoon amin mooy ku wér te wóor koo xam ne du wax mukk lu amut musula wax lu amut ci dundam kookee nag mënta dund ñeen fukki at loolu xam nga ñeen fukki at boo ko dundee daanaka sag dund moom jeena lu ci ëpp dem na xëy suba di waxaat yoo xam ni wérut ak di togg surtout lu mel nii ak woote wala lu mel ne alxuraan nga mën a wax ne dégg nga maanaam maa ko wax te waxoo ko ak lan ak yu bare ci alxuraan léeg-léeg dañuy gis masalan bu dee waraqa ñooñu wax ne waraqa moo ci la ko jëlee ak Buxayra waraqatum nu Nawfal ak Buxayra ñoo ñëpp seen ginnaaw am na yu fi xew yoo xam ne alxuraan wax na ci te bu fekkoon ñooñoo ko koy wax boo kon maanaam loolu du ko mën a indi li xew seen ginnaaw boo du ci mën a ne yaa ngi dégg muy dem rek beneen mbir itam mooy alxuraan ak xadis bokkuñu dinaa ci ñëw xam naa ci anam gu gën a yaatu alxuraan ni muy waxee bokkut ak xadis masalan nit ki buy wax keroog maa ngi ko juñ ci jotaay bi nit ki buy wax tey doomu aadama kese environnement bi mu dëkk ak nit ñi mu dëkkal day feeñ ci wax ji maanaam nit ki dañuy wax ne mën naa nëbb lu ne ba mu des mooy kan fi ne boo waxee rek feeñ loolu la war a fi wax war a fi dañuy wax ne ku wax feeñ waaw kon loolu ba tey bokk na ci lii wane ne maanaam alxuraan ni muy waxee bu fekkee xam nga xanaa ku ko xamul rek ku ko xam day xam ne lii nii muy waxee nii doomu aadama waxee du waxe noonu loolu dina ci ndey misaal insha allahu taala beneen bi itam mooy Seydina Muhammad ummi la woon ummi mooy koo xam ni mënu la jàng mënu la sax bind te diirub mu nekk mag ñëpp xam nañ ci moom loolu xam ne moom du kuy jàng du ab jàngkat du kuy bind itam waaw loolu nag kon loolu xel nanguwut ku mënta jàng mënta bind indi ci biir alxuraan rawatina même bu du woon ak yi nga xam ne sax fi na nii dem na ba xel ba science découvrir ko bu du woon loolu sax xisse yu ñuy njëkk ñi rek mënu ko woon a xam ay Seydina Muusa Seydina Nuux Seydina Isa mboolem yonente yi ñëwoon yëpp nañ amee noonu la leen waxee te nam bu ci ne ni ko alxuraan waxee mooy gën a wér ni mu nekk ci yeneen téere yi ak yeneen yu bare yoo xam ni danañ ci gën a ñëw insha allahu taala
kon loolu lépp day tegtal ne mbir mi du mbiram lu ko génn la ndax ginnaaw dafa gis jeneen jëmm jooje ñëw te jëmm ja ba muy ñëw bu doon koo xam ne sax da ko miin wala mu xam ko wala mbir mi woyof ci moom waaye dafa mett ci moom mu jaaxle xamul lu mu doon bañ di ko laaj loolu lépp day wane ne du mbirum boppam kon alxuraan yooyu ak yeneen yu bare bari yoo xam ne nit borom xam-xam yi dañ koy wax moom day firndeel ne du mbirum boppam mbir la moo xam ne génn na ko waaw doyoon na rek ne mooy moom du ko doon bind wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminik maanaam mësta mën a bind wala mu mën a jàng luñ bind idan lartaabal mubtiluuna loolu la alxuraan wax waaw bu fekkoon mën naa bind wala mu mën a jàng boo kon yéefar dañuy sikk sàkk wane ne lii mooy lam daa jàng ci téere yi rek moom lay nettaliwaat kon loolu mooy buñ koy xamle li ñu wax ne al muuhaa bihi loolu lay tekki mooy du mbiru boppam du way waxam lu ko génn la boo fi ne boo mënee xàmmee sax di nga xàmmee fi ne xadis ak alxuraan bokkuñu dara usloob yi bokkuñu fi ne nit ñi rek kenn ku ne ay fi ne bu waxee nga xam mooy kan ak ay xalaatam yëpp da ci feeñ rawatina bu bindee nag téere moom ku ko bind day si xam kii na muy xalaatee fi xelam toll ak fi xam-xamam toll ak yooyu yëpp day feeñ ci wax moom te mënoo jël usloobu keneen fi ne mën ngaa roy nii waaye roy ba àgg ci mën a wax ni keneen di waxee ndax kooku masalan lam xam ak yow li nga xam si culture yi du bokk loolu moo tax mën a si ko xam kon loolu yooyu yëpp day firndeel ne kon wax yu la mooy lu ko génn la lu jóge ci yàlla la jaar ci malaayka ñëw ci moom alxuraan ñetteel bi ci buñ koy xam ne dañuy wax ne mooy li nga xam ne boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla al mutaabadu bi tilawatihi loolu itam lu am solo la ci xamle gi mooy loo xam ni baat boo ci wax rek ñu ngi lay bindal tuyaaba maanaam jàng gi dafa am tuyaaba ju ci ne ak yool waaw nga xam ne ak jaamu yàlla la fi ne julli mënoo koo def mu wér te jàngoo ci alxuraan leneen loo ci mën a jàng te jàngoo alxuraan fi ne sa julli wérgut jaamu yàlla yëpp fi ne ci alxuraan lañ koy defee kenn du ko defee ci xadis kenn du ko defee ci leneen lu dul xadis ay ñaan ak yëf waaw ñeenteel bi waxoon naa ko te mooy tawaatur mooy alxuraan niñ ko nettalee tawaatur la ñëwee mooy ay mbooloo ñoo ko jëlee ci ay mbooloo yu kenn xamul seen lim ñu jëlee ko ci ay mbooloo yu kenn xamul seen lim ba mu agsi ci noonu jóge ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam mu jóge ci jibril mu jële ci suñu borom rabbul izzati wal jalal kon tawaatur la ñëwee wuute nag xadis da cee li ëpp ci xadis it xadisu ahad la mooy ay benn ko nettali moo tax xadis bari ay wuuteek yëf waaye alxuraan moom bokkut ak ñoom dara danañ ñëw ci niñ ko dajale insha allahu taala kon loolu ni ko borom xam mi xamle mooy noonu moo wax rek léegi nag loolu moo ko wuutaleeg li ci des lépp waaw ndax bu ñu waxee ne maanaam loolu moo koy wutaleeg xadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax xadisu yonente bi du mutaabad bi tilawati yi du loo xam ne boo ko jàng yaa ngi ak jaamu yàlla donte nag am nag jaamu yàlla gu ci ne waaye wuute nag alquran qiraat sadda yi itam dañoo al qiraatu sadda jàngin yi nga xam ne dafa jàdd néew bokkut ak njàngin yi nga xam ne moom la jullit ñëpp dëppoo yooyu ba tey day génn ndax yooyu amul tawaatur kon tawaatur net luñ ko ci kaw tawaatur xadisu qudsi yi itam day génn xadisu qudsi ndax moom suñu borom a ko wax waaye baat bi ci sayyidina Muhammad la jógee moo tax kon nekkul yooyu ñu waxoon yëpp dajewu ci bu ko dee tarjama itam day génn tarjama yi ñu ko tarjama ci wolof ak ci français ak ci nag yooyu day génn ndax baat yi ba tey bokkut ak baat yi yàlla wàcce woon kon loolu moo ko wutale maanaam ñeent yi buñ ko waxee muy yéeme lottal ñëpp kenn mënta indi lu mel ni moom ñu wax yu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla ak mu ñëwee ci nun dikkeenu ci anamuk tawaatur ñeent yooyu ci alxuraan rek la daje
buñ ko waxee buñ yi ci des yëpp da ci génn waaw mu am meneen mbir it moo xam ne mu am solo moo tax xam la mooy alxuraan bi muy wàccandoowul dafa wàcc diirub ñaar fukki at ak ñett ci la wàcc mooy li suñu borom wax ne wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth wa nazzalnaahu tanzilan wa qaala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida kadalika li nuthabita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartilan mooy yéefar yi ba léegi si am na ñu koy wax ma alxuraan lu tee mu wàccandoo lu tax mu am ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne ci la wàcc loolu ba tey am na ay mbir yu yéeme yu ci ne am na sabab am na xikma bu rëy bu ci ne ndax danañ ci ñëw léegi waaye xam ngeen ne alxuraan maanaam yonente bi alxuraan mujjee wàcc ak bi mu fi jógee juróom-ñeenti fan la ay bi mujjee wàcc ci li ëpp ci borom xam yi li ñu wax mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila allah summa tuwaffe kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna ay boobu bi mu wàcc ak bi yonente bi di dellu ca boromam juróom-ñeenti fan rek la waaw loolu mooy li gën a wér ci li borom xam yi wax léegi nag wàcc googu mu wàcc ci diir bu yàgg boobu loolu ba tey am na xikma yu bare bari ci borom xam yi wax ndax benn la ci jëkk mooy yonente bi daa bari ay tiis ak ay mettit yu mu am ci dundam te alxuraan moo ko doon defal saa yu mettee ba mett ci moom ndax am na fukki at yoo xam nekk na Màkka di woote te kenn wuyuwu ko yëmul ci loolu dañ ko daa reetaan ak di ko sànni xeer ak gis nga Taïf ba mu fa demee ñu ay bokkam waaye taxul ñu gëm ko xanaa di ko sànni xeer ak ba deretam génn loolu lépp ak coono yooyu yëpp li ko ciy defal mooy alxuraan bu fekkoon wàccandoo na benn yoon kon coono yooyu bu ñëwee xam nga ay ba day fekk mu weesu te defal googu mënta ñàkk ndax xam nga gis nga ba mu demee Taïf loo xam ne fukki at woote na ko Makka kenn tobbu ko daal xanaa ñi nga xam ne ñooy gën a néew doole ci dëkk ba bu mu demee ci ñi nga xam ne mooy ay ñi wax ay nijaay ci moom mooy waa Taïf jàppoon ne bu demee dana am ndimbal waaye taxul ñu jàppale ko ñu boole ko gone yi ñu xeere ko ba mu génnee gis nga ñaan gi mu ñaan wax suñu borom ne ko maanaam in lam yaku bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna afiyataka aw sa'uli fa ñaan nga tàmbali dama ko teewlu ku ko teewlu waaye ñaan gudd la bu ko wax dafa wax ne dafa wax suñu borom ne ko kat mbir yi daal metti na fi ne jaaxle na ilayka ashko don fa quwwati allahumma ilayka ashko don fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala annaas ya arhamar rahimina anta arhamur rahimina wa anta rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri ñaan wax jooju ba mu jógee Taïf la ko wax jàmmat suñu borom ne ko man kat maa ngi lay jàmmat sama mbir sama doyadi ak sama pexe yu néew ak doyadi gi ma doyadi ci kanam nit ñi daal nga xam ne kenn fu la duma fu ma dem daal ñu may sànni xeer ak loolu nga xam ne mu dafa dem ba ay pexem jeex loolu nag bu fekkoon alxuraan daa wàcc no benn yoon li ko ciy defal du ñëw li ko defal du ñëw te gis nañ léeg-léeg suñ borom wàcce aaye di ko wax ne ko fasbir ala ma yaquluun wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min al-layli fasabbih wa adbaara sujud di ko wax ni muy def mbir yi metti na waaye nag na nga muñ te bul déglu li ñuy wax fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikiin innaa kafaynaaka al-mustahzi'iina di ko xamal ne ko ñi nga xam ne ñoo lay reetaan ak kii ñooñu duñ mën ci yow dara léegi doxal rek alladina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhar law qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kon loolu benn la ci xikma yu bare la bokk na ci itam mooy yonente bi du woon kuy jàng maa muy bind
ni ma ko wax ummi yu la woon léegi bu fekkoon daa wàccandoo loolu takk gi du yomb maanaam du yomba jàpp li alxuraan xam nga daa bari fekkoon wenn yoon la wàccandoo du yomba jàpp bokk na ci xikma yi mooy mu wàccandoo wàcc ci ab diir bu yàgg su ko defee lu wàcc mu mokkal ko njëlbéen gi sax gis nga yonte bi daa def lu wàcc lu ko jibril wax da koy baamu di baamu ngir bëgg koo mokkal ba suñu borom xam ko ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu maanaam bu lii teewoo mokkal gi man mi la ko wàcc ci yow dina def lépp ci sa xel nga mokkal ko saxaaba yi def lu wàcc itam ñoom it ñu mokkal ko di ko bind yonte bi daa amoon ñu ko doon bindal alquran loolu moo ko teqale ak xadis ba tey muy dem rek kon loolu itam bokk na ci xikma yi bari na xikma bokk na ci itam mooy alquran attey fiq yu ba attey fiq yëpp atte yi ngeen xam yëpp mi ngi ci wala atte yëpp ci alquran loolu atte yooyee nag lu ci bari ay xew-xew am ay xew-xew mooy am sunu borom wàccee ca lay atte xew-xew boobee moo tax nga gis léeg-léeg nga gis mu wax wa yasalunaka anil yataame qul islaahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwanukum muy dem léeg-léeg nga gis mu ne yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan faatazilu nisaa fi l maxiidi waaw lépp loo xam ne ñëw na rek la ci yàlla war a atte bu xew-xew ba xewee ci la ko suñu borom doog a wàcce loolu bari na loolu ci alquran wala tankixul mushrikaati xatta yuminna wala amatum muminatun xayru min mushrikati walaw ajabatkum inna anzalna ilayka alkitaba bilxaq li taxkumu bayna annaasi bima araka allahu wala takun lil xaainina xasiman kon ay jafe-jafe loolu lijjanti loolu ba tey bokk na ci xikma wàcc ñàkk wàccandoo gi di teemu wàccandoo mi ngoog ba tey itam bokk na ci xikma yi nga xam ne borom xam yi danañ ko wax ci li teemu wàccandoo mooy bu fekkoon wàccandoo na naasix ak mansuux boo du ci mën a ñax naasix ak mansuux naasix mansuux nag am na yu ci borom xam yoo xam ne moom mën naa bañ a demee noonu waaye lu am la moom ci misaal dafa am maanaam atte yi suñu borom am na ci atte yoo xam ne ñëwandoowut ci jaam ñi comme naan sàngara biñ koy aaye waxul rek ne bàyyi leen ko waaw da koo jaarale ci ay jaar-jaar daa njëkk a wàcc ne yasalunaka an alxamri walmaysiri qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas wa ithmuhuma akbaru min nafaihima wax ne sàngara ñu ngi la koy laaj waaye moom xamal ne am na tuuti njëriñ njëriñ li mooy boo koy jaay xaalis bi nga ci am waaye amul njëriñ moom bu nekk ci bi sàngara yi moom loolu ñu bari dañ ci bëgg a jaare di wax waaye sàngara amul njëriñ amul benn njëriñ bu amul njëriñ yàlla bàyyi na ku nu koy naan waaye xëy na njëriñul koom-koom moo ci ne xëy na waaw léegi yàlla bi mu wàccee nag wax ne am na tuuti njëriñul koom-koom waaye nag bàkkaar bi ci ne daa ëpp loolu la njëkk a wàcc xam nga ginnaaw ba nag mu doog a wàcc beneen aaya wax ne laa taqrabu salata wa antum sukaare xata taalamu ma taquluuna bu ngeen dee julli waxtu julli daal bu leen ci naan sàngara bu ñu jullee ba noppi nag bu leen neex ngeen naan loolu mooy ñaareelu wàcce bi ñetteel ba nag ca la ko aaya innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali cheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun wax na moom far leen ko bàyyi fajtanibuhu bàyyi leen naan sàngara kon noonu mu jaare nga xam ne day def tadarruj ñu wax tadarruj mbir mu ne mu leen di teete ndànk-ndànk ba keroog ñu koy mën a bàyyi loolu yi ci xikma ñàkk a wàccandoo gi ci la bokk waaw mi ngoog kon ñàkk a wàccandoo gi loolu lañ ci xam bu dee am na itam luñ ci alxuraan lu ñu tuddee sababu nuzul am lu ñu tuddee sababu nuzul moom it xam-xam la daanaka xam-xam boppam la boo xam ne bind nañ ci ay téere yu bare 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 moom it lu am solo la moom it lu am solo la ndax aaya bu ci ne dafa am lu tax mu wàcc loolu nag boo ko xamee ci ngay gën a mën a firi alxuraan ci ngay gën a xam itam li tax aaya lan la aaya bi bëgg a wax maanaam aaya bi ci nga koy gën a dégg itam waaw xikma aaya bi itam ci nga koy gën a dégg
waaw boo ko xamul nag jaxase moom ci ngay dëkk ndax bari na aaya yoo xam ni dafa am sabab dafa am lu tax mu wàcc loolu bari na luñ ci misaal mën nañ ci misaal lii Muqaatil ak ñeneen wax ne benn waay bu bokk ci Ghatafaan dafa amoon alal lool maanaam dafa amoon doomi mbokkam moo xam ne ab jirim la dafa amoon mbokkam moo xam ni dafay jóge faatu bàyyi fi alal ji doomi mbokkam mooy moom ko maa rakkam wala magam daal dafa yoroon alal ju bari ba mu fa jógee nag doom ji moom alal ji waa ji dencal ko ba mu ko dencalee jirim bi dem ba màgg laaj ko alal ji nga xam ne moom la ko dencaloon waa ji lànk bañ ko joxe xëy na mootu jëfandikoo na ko wala lu mën a xew daal moom nangu ko joxe waa ji kalaame ko yonente bi ñëw kalaame ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la suñu borom wàcce aayab wax ne wa aatul yataame amwaalahum wala tatabaddalu alxabitha bittayib wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xuuban kabira ci la suñu borom wax ne jirim moom boo ko dencalee alal bu màggee na nga ko jox te boo koy joxit bul seet la baax nga téye ko jox ko la bon déedéet waaye kon am xar la masalan wala ay ginaar bul ko soppandiku jox ko lam moom rek te bul itam jël alalam boole ko sa alal lekk loolu bu ko def ndax loolu bàkkaar gënu ko rëy ndax ko kaana xuuban kabira loolu kon gis nga aaya boobu boo xamee sababu nuzul bi da ngay gën a dégg aaya bi loolu am na misaal yu bari yuñ ci mën a joxe mel ne Buxaari nettali na bi sanadihi wax ne Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu sayyidina Jaabir dafa moo nettali wax ne yonente bi dama mas a seet si moog sayyidina Abubakar dañ ma mas a seet si ma wëradi lool booba nga xam ne àgg naa ci booba ba xamatuma fu ma ne waaye biñ ñëwee yonente bi daa jël am ndox jàpp ci daal di cay ñaan tifli ca daal di ma koy wis bi ma ko wisee rek ma daal di xeqi bi ma xeqee la ma ko njëkk a laaj mooy sama alal ji nan laa ciy def alal ji ma fi bàyyi na xam moom jàpp na ne booba day faatu nee na mu ne ko sama alal ji moom léegi nu ma ci war a def nee na ci lu suñu borom wàccee aayab yusikumullahu fi awlaadikum liddakari mithlu hazzil unsayayni fa in kunna nisaan fawqa thnatayni falahunna thulutha ma tarak maanaam boo fi bàyyee ak njaboot gi ñoo war a doon sa alal bu ko dee bu dee ay doom rek nga fi bàyyi góor ñaar jigéen benn noonu ñu koy waxee maanaam miraas boobu la tàmbali boobu loolu moo koy indi muy dem borom xam-xam tafsir yi dinañ wax ne Ubay ibnu Xalaf ak Uqbatu ibnu Abi Mi'ayat dañoo nekkoon ay xarit yu lëkkaloo ci lépp benn bis Uqba defar ay bernde woo ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi dem ca waaye yonente bi mu demee dane ko man de sa lekk gi mënuma cee lekk li feeg yow seede woo ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li feeg duggoo ci lislaam daal du ma ci lekk boo seede wut baat yooyu du ma ci lekk Uqba daal di seede baat yi wax nag ko yonente bi wax rek mu wax ko léegi nag yonente bi jëfandiku ca ba loola jàllee nag Ubay ibnu Xalaf dégg loola ñëw wax Uqba ne ko yow de dégg naa la sa maam ya nekkoon lépp bàyyi nga ko sabata mooy génn nga ci dinañu dugg ci lu kenn xamul mu ne ko man kay génnuma ci li sama maam yi bàyyi woon waaye nag dama rus ndax woo naa ko ba mu ñëw sama biir kër te néew boo waxul baat yooyu du ma lekk ma rus nag wax ko Ubay ibnu Xalaf ci doy waaram ne ko loolu de moom mënuma cee ànd mukk rawatina ginnaaw ñoom ay xarit lañ ne ko leen daal moo koy faj mooy nga dem fekk yonente bu fa mu toog nga tifli ko boo ko defee moom ñëpp da nga xam ne yow doonoo jullit moom lim def mu gëmu ko waaye nag Ubay dafa bëgg mu def loo xam ne ñëpp dañu xam ne kii du jullit nee na mu defee ko ni ko Ubay waxee dem fekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fam ne mu tifli ko waaye tifli di
dalul ci kaw yonente bi daa del siwaat def ñaari xaaj dal ci ñaari lex yi bii lex lakk ko ba lakk lex bi ba waaw mel ne lu ànd ak sa war a waaye nag loolu dafa am aaya bu ci wàcc aaya bi ci wàcc mooy li wax ne li suñu mën a wax ne wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabilan ya waylate laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri bada is jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xadula mooy yowmal xiyaam bari na ñoo xam dañ rëccu ne ak a neexoon ñu ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak a neexoon jëpp maanaam wutuma xarit yi nga xam ne ñoo leen tee ci dugg ci lislaam kon loolu lu bare la imaamul xaakim imaamul tirmisi nettali nañ jële ci xadis boo xam ne soxna Aysa moo ko nettali wax ne Abdullah ibn Ummi Maktum nga xam ne bët yi dafa muuru woon mas naa ñëw fekk yonente bi toog ak ñenn ci kilifa yi yéefar yi di wax ak ñoom ci lislaam mu ñëw yonente bi xëy na nekk ca ñee yitte woo leen suñu borom nag wàcce abasa wa tawalla an jaahu laami wa ma yudrika laallahu yazakki aw yadhakkaru fa tanfaahu dhikra kon aaya yi sababu nusul yi bari na lool xam gi nag lu am solo la ndax fi ne am na aaya yoo xam ne boo xamul sababu nusul bi doo xam aaya bi lu muy tekki kenn mënta fexe ba nga dégg ko ci misaal lu mel ne walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi loolu boo ko déggee aay bi da nga jàpp ne boo dee julli fu la neex jëme man ngaa bañ a jublu penku fekk loolu tekkiwul loolu dafa am sababu nuzul bi mooy dafa am ñenn ci saxaaba yi ñu yonente bi yónni woon ab sariya bañ ne ba guddi jot lëndëm gi jàpp leen xamuñu xibla gi kii ne fii mooy xibla gi julli jëm foofa keneen ne fee mooy xibla gi julli jëm foofa kii ne fële mooy xibla gi kenn ku ne jublu ci benn bërëb bañ agsee nag ñu laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi ne leen yéen ñëpp li ngeen def baax na aaya bi moo wàcc wax loolu walillahi almashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu maanaam yàlla yéene ji ngeen am ci bëgg a julli ba def seen ijtihaad ci jéem a xam xibla gi loolu leen fay nangu na ko daal ndax foo mën a jubli itam yàlla moom bërëb yëpp yaa ngi dégg kon lu mel ne yasalunaka anil xamri wal maysiri fi ne am na ñoo xam ne boo xamutoon ne moo njëkk a wàcc ay yeema mujjoon wax mën ngaa jàpp ne kon sàngara am na njariñ lu ci ne wala nangam wala loolu ayewuñ ko dëgg-dëgg fi ne am na loolu ñu koy wax ba fi ne nii am na ñu koy wax ci lislaam jàpp ne sàngara lislaam ayewu ko ngir bëgg a naan sàngara te fekk ay bi yii dañ ko mujj a wàcc waaw nekk noonu itam boo seetloo borom xam yi yàgg nañoo yittewoo xam-xam boobu xam-xam la moom muy sababu nuzul aaya bu ne fan la wàcc ak naka la wàcce ak lu tax mu wàcc borom xam yàgg nañ cee gëstu yàgg nañ cee bind nañ ci ay téere yu bare tàmbalee ko ci téere ba ca jëkk moom mën nañ ne mooy lu mel ne téere Ali ibnul Madini mooy Cheikhul Bukhari moom ci yaakaar naa moo ci njëkk a bind wala boog ci njëkk a bind ci la bokk waaw bokk nañ ñi ci bind itam Abul Hasan Ali ibnu Ahmad al Wahidi Naysaburi moom bind na ci téere bu am solo ak ku mel ne alxaafis ibnu Hajar al Asqalani bind na ci ak imaamu Suyuti ak ñeneen moom xam-xam la boo xam ne xam-xam boppam la kon alxuraan ba tey bokk na ci li gën a mat a xam itam mooy niñ ko dajalee loolu am nañu ci wax di ci indi ay lënt waaye amul benn lënt lu leer la lu wér la dama yaakaar ne buñ ko tàmbalee du jeex tey moo tax bay boonu taxaw foofu bii di ñëw nag nu wax ci niñ ko dajalee nga xam ne moom amul benn lënt moom ci jamono yonente bi lañ ko tàmbaloon di dajale bi fi yonente bi jógee la yonente bi dajale woon moom lañ bindaat rek loolu mooy gàttal gi incha allah bii di ñëw dinañ ci taxaw leeral nam demee woon ak la caaju lépp incha allahu taala fekk am na benn laaj wala ñaar ñu motale ko njaay ishaara bi comme ni ñu ko waxee comme téere bi day mel téere bi daanaka ishaara bi mu def foofu waaw maanaam mel na loolu luy wax lu sori daal waaw maanaam lu ko waral
boobu bii di ñëw incha allah dañ ko laaj dañ ko tontu alxuraan moom dama ñëwut di ci wax ni léegi incha allah bii di ñëw dinaa la xoolal li ci borom xam-xam yi wax incha allahu taala lu ma ci gis rek dinaa la ko wax incha allahu taala. Takk gi nag moom dara nekku ci takk alxuraan. Yooyu nag moom yeneen mbir la yooyu nag moom xawma ko xam naa jëmmi alxuraan dara nga bind ko ni mu wàcc loolu naan ko ak takk ko ak sangu ko yooyu dara xaramu ci yàlla moo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun shifa nag yëmul ci saafara raggi-raggi pas-pas yeeg yooyu waaye raggi-raggi yaram yi maanaam ni muy saafara raggi-raggi ruux yi noonu lay saafara itam raggi-raggi yaram yi saafara la bu wér a wér loolu am na ci islaam yu bare fi ne saxaaba yi am na ci ñoom loolu yaakaar naa mi ngi ci Buxaari sax saxaaba yi am na ci ñoom ñu mas a dem tukki jaar ci gàddug arab sarxu leen ñaan leen ñu lànk bañ leen a sarax bañ fa daata jógee kilifa ak bërëb ba jaan màtt ko ñu wër lu ko lugg mënuñu ko am biñ ñëwee am ku ne leen ñee fi jaaroon de ba ñu xool ba am na ku ca mën a luggam den bi ñëwee kenn saxaaba ne waaw man kay mën na maa lugg bu wér a wér waaye ginnaaw yéen dañ leen a yelwaan ngeen lànk moom buñ leen luggalee da ngeen fay ñu ne ko yow kay loo bëgg ñu fay la ko mooy leen maanaam ak gétt daal gu mag ngeen nu jox ñu ne ko waaw mu ñëw jàng fatiha alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi koy tifle waa ji affaire mbir mi sedd guy mel dara mosu ko jot waaye bañ noppee nag ki waxoon loolu wax ne lii kat bala ñu ko lekk nan dem ca ba ci yonente ba ndax kat moom ba xam lu ci yàlla atte yàlla dogal bi ñu ñëwee yonente bi la mu leen wax mooy waaw yéen ku leen xamal ne fatiha day lugg ne leen gaaw leen seddale ko te jox ma sama wàll loolu rek leen wax te loolu mi ngi ci sixaax yi xadis bu wér la loolu bokk na ci tegtal yi ak yeneen tegtal yoo xam ni moom fuqahaa yi daal al muhaqiquuna xawma nag fuqahaa yu ndaw yi nga xam ne daanaka seen xam-xam soriwut ay fuqahaa yu mag yi moom amuñu kii ndax saxaaba yi dañ ko daa def waaw alxuraan moom shifa la waaw moo tax loolu takk nag lu cëpp gone lañ koy defal ndax li nga war a jàng te mënoo ko jàng moom nga jox ko ne mu takk loolu rek la waaye nag ku mën a yem ci jàngi nag moo gën nag ku mën a yem ci jàngi moo gën koo xam ne mënoo jàng na xëy na muslaay yi ndax muslaay yëpp mu ngi ci alxuraan alxuraan moom muslaay la fi ne kër gu mu ne seytaan du fa jaar loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu nag daa am ñoo xam ne mënuñoo jàng ginnaaw mënoo jàng nag la nga war a jàng ñu jox la ko nga takk loolu dara nekku ci bismillah makka lu ñu tere ko fa takk teere waaw xam makka moom ña fa ne mooy ay wahabiye ñoo ngir moom moo fa ëpp ñeneen a nga fa nag maliki yaa ngi fa saafi yaa ngi fa mutasawifa yaa ngi fa waaye nag ngir ma fay dox nii ngirum mooy salafi yi nga xam ne ñoom dañoo xam ne sax ngirum imam ahmad ca lañ ne waaye am na ci yu bari yoo xam ne wute nañ ceeg imam ahmad léegi ñoom na seen ngir daa taral ci yooyu ñoom moom ay daanaka siyaare ak barkeel ak yooyu yëpp daanaka bokkul seen mbir mooy salafi yi moom loolu ñooñu loolu rek la ñoom nag dañu koy delloo waaye wute nañu ak imam ahmad moom loolu ayulu ko woon Cheikh Tidiane Gaye def na Oustaz Cheikh Tidiane Gaye def na gëstu bu yaatu ci wàllu googu ci wàllu maanaam ay téere ak takk geek yooyu noonu indi na ci lu bari ba ñoom seeni wax sax ñoom li mujj ci seeni wax mooy dañ koo daganal moom am na ci seeni gaay yoo xam ne fat na waaye ñooñu sëñ bi maanaam loolu njëriñu déglu l'islam du ñoom di l'islam ci yàlla la bàyyi ko jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam jarut ci waa Makka waa Sénégal a ci maanaam amut waa fii daal l'islam moom l'islam la rek ay texte la
te texte yi li muy tegtale mooy loolu wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un shifa nag moom lu yàttu la shifa gannaaw shifa la rek loolu moom anam gu ne mën a ko mën nga ko jàng mu indi la shifa comme ni saxaaba yi jànge woon Fatiha mën nga ko takk mu indi la shifa te am na saxaaba yi yu ko takkal seen xale loolu am na ci riwaayaat yi bismillah comme wala ta saw gaay la kon kenn waru cee laaj kon di jàmbaay di jëlaat dara daal Tunkara moo ko amoon ko ay jàngat di ko wax daal xadis bi daal xam naa wér na moom laa ci xam xadis bi daal moom wér na yaakaar naa mi ngi ci Buxaari sax yaakaar naa mi ngi ci Buxaari man maa xool taxrij bi incha allah mi ngi ci Buxaari sax amul sikk waaw xadis bi amul sikk moom xadis bi amul sikk xam nga bismillah xam na fekkee amul benn kenn bu amul lool ñu def ñaan incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين